salaamaaleykum gars yi leen wax ngeen abonné aimé partager gars yi vidéo yi wax dëgg yàlla yëf yi rukkum yëf yi mën naa gën a yéeg de na ngeen def ak coono am nga dama ne yëf yi mën naa gën a rukkum de léegi gars yi bu ko defee dama bëgg ñu teewlu Baye Bara augmenté Baye Bara ajouté Baye Bara dolli am nga jàmm Baye Bara ajouté Baye Bara augmenté am nga jàmm maa ngeen yabu la gars yi Cheikh Bara mii Baye Bara mii xawma Baye Bara dolli xawma Baye Bara mottali Baye Bara mii yow Ousmane Sonko nga bëgg a dolli ko Ousmane Sonko nga bëgg a dolli ko di rukkum may wax ngay layam bi fii avancement de projet lay def de valeur de projet yow di nga xam ne man ak yow yam déglul rek yow nag boo bëggee dégg dëgg dama laa séddoon nag di la bàyyi ngay layam rek ci réew mi waaye fi mu ne nii nag jot na ma wax ak yow bala ma wax ak yow dama lay teewlu Sénégalais yi teewlu la ñu soog a layam fu ñu xam jëm man ak yow. lii mooy àtte bi amul ma dem te ñëw ku bëgg a wote pour Macky Sall continuer jëf ju ñaaw ju muy def dund ko seer gi sàcc àllu réew mi muy def caxatee saucisse bi ku ma am day ku amul day ku bëgg loolu continuer woteel continuation ku bëgg mu dagg woteel ku wote Cheikh Abdou Bara Dolly wote nga Ousmane Sonko ku wote Cheikh Abdou Bara Dolly wote nga Ousmane Sonko. ok léegi Baye Bara augmenté na nga def ak coono am nga jàmm mën a xëri encore une fois naka ensemble naka talaxalax réew mi léegi Baye Bara yow kañ ngay bàyyi bu Ousmane demul ma dem yow kañ ngay régler nag yow nag war wuy ma Baye Boy war ngaa régler nag yow yow kañ ngay bàyyi bu Ousmane demul ma dem yow kañ ngay bàyyi bu Ousmane demul ma dem yow foo jëm fan nga jëm bala maa dem mu toj teeb naan bonjour man bu nee bonjour rek may bëgg a dee laa lay wax nii Baye Boy yow kañ ngay bàyyi bu Ousmane demul ma dem yëfi Ousmane Sonko cin liy wañax la gone di ci dugal loxo de gone ko ci tàbbal sa loxo aya ngay mujje cin liy wañax la may wax mu naan bu Ousmane demul ma dem yow foo jëm da ngay offensé son projet bi Baye Bara ajouté wutil projet nag wuy ma wutil projet nga naan bu Ousmane demul ma dem yow wutil projet Baye Boy na nga def ak coono am nga jàmm da ngay jéem a wuti projet ngay layam di rakkam di ajouté rek nag yow chaque jour nga yokk lu bees tey li nga indi mooy bu Ousmane Sonko demul ngeen woteel ma xam nga lan mooy problème bi Baye Boy ñun da ngaa mënta góox suñuy leer nag excuse me nag rus naa la waaye mënoo góox suñuy leer parce que yow diggante Baye Sonko ak Ousmane yow man mënuma laa foo féete yow xaw ma siin nga féete xaw ma Corée du Nord comprendre duma parce que diggante Ousmane Sonko ci digg bi nga nekk di wiiri jaari ndaare naw mag la àndut ak Ousmane àndut ak Macky kenn xamul ku ma àndal ci digg bi lay taxaw bu bàyyi Ousmane ne mu wéeru fi mu ne 90% des politiciens ñi ngi wéeru ci ki nga xam ne mooy Seydina Baye Ousmane Sonko ndax lan sunu fondé bi offensement de fondé loolu yëpp day am ay offensement de fondé yooyu mënul nekk Baye Boy fonde bi kenn na koy naane pala ci wa zairan ak wa baati man muy Baye Sonko te beneen bi ci topp mooy Baye Bara maanaam man dama lay dégg tout le temps nga naan man ak Baye Ousmane a bokk projet maanaam sama projet benn projet Baye Ousmane daanaka c'est la même chose te fekk c'est diamétralement opposé xam nga lan laa la bëgg a xamal Baye Bara lakkum projet kum wala ya projet ndem mën naa ne laax de lakkum projet kum wala ya projet laa la wax sunu projet bokkuñu ko kenn yow it gérer sa projet yàlla bam naan lakkum diine kum wala ya diine dong taxul ñuy wax yow yamal ci li ko moom ñun ñu jël li ñu moom lakkum projet kum wala ya projet laa la wax leer na comprendre nga noonu ngay jéem a def ba beneen bi ci topp nag mooy maanaam yow bàyyil projet maanaam boo bëggee projet da ngay dem ci bàyyi juge ngeen gérer projet ñun moom boo bëggee dégg-dégg ñun projet dañ ca doyal sëkk mu naan projet mën na ko war ay tool yi projet mu naan projet wala du noonu projet Baye Bara projet dewuti si la beer ngir yàlla Baye Boy
procès ñun suñu bëri ci procès daa jeex ñun sonn nañ ci procès ñun waa kër Baye Ousmane na nga def ak coono waaye lakkum procès kum wali ya procès nag ngir yàlla lii lan la comprendre nga wax dëgg yàlla ta nga bàyyi yow foo waxe naan way Baye Ousmane maanaam di tëkkale sa bopp ak Ousmane yow ak Ousmane bokku leen mi nga mel ni nga ne pomme de terre ak Angleterre comprendre nga maanaam yow sa digganteeg Baye Ousmane mi nga mel ni Moussa Ndiaye ma woon 2002 équipe nationale 2002 Moussa Ndiaye ak Sadio Mané c'est diamétralement opposé yaa ngi mel ni Baye Moussa Ndiaye nga naan ma lan ma naan sama procès Ousmane bi c'est diamétralement opposé laa lay wax nii sori na laa lay wax nii bu ñu waxee ngay lay bi naan sama projet bi lan la procès ñun dañoo sonn ci procès ngir yàlla jàppale ñu rek bàyyi boy sa koppati bii jàppale ñu ngir yàlla nag wax dëgg yàlla nag sonn nañ na nga def ak coono mën a xëri am nga jàmm mbaa kenn yabu la wuy ma sa digganteeg Ousmane Sonko comme Moussa Ndiaye ma woon te 2002 ak Sadio Mané laa lay wax aka sore damay faral di dégg ngay wax baat bu am solo baat bu cukur puuj bàyyi boy nga naan waaw bu Ousmane falul ne leen leer ni sénégalais man la ñuy fal xam nga kon yow doo falu ndax ñun Ousmane la ñuy fal ci wazairan wala wa baati man nga ne maanaam bu Ousmane Sonko falul yow la ñuy fal ñoo lànk nous sommes refusés na nga def ak coono nous sommes refusés kon doo falu laax yaay jooy doo falu ay sunu projet bi boo ko laalee dinaa la laal ma ngaay xarit nga yomal xoloo jël basal sunu projet bi boo ko tegee loxo bàyyi buy maanaam yow projet bi et puis yow enfoncement de projet ci nga nekk nii man nga ñaari baat ñetti baat yow wax ni sunu sama projet bi bu bàyyi Sonko bay yam laa la bokkul mi ngi mel ni Moussa Ndiaye moo woon ca 2002 ak Sadio Mané bokkul waaye yow it nag wax dëgg yàlla bul jaawale lu bokkul sama projet Ousmane beeg bun ma falul waaw Ousmane falul man la ñuy fal kon jàppal doo falu ndax Ousmane la ñuy fal ñun ci wazairan wala wa baati man beneen bi ci tege nag mooy bàyyi DG na nga def ak coono am nga ja tey li nga woote tey blocage de la porte nga woote wax nga dëgg daa moo noonu la man xamoon naa loolu fi loolu fi sës di man ngay bërki dé mu nee naa la boo tàggewul maam ju dee tàggewoo yaay wool alkaati taxaw ci buntu bi ndax bàyyi ayib mi bu duggee loo koy wax question na nga def ak coono bàyyi DG dama ni bàyyi ayib mi bu duggee ci biir yow loo koy wax ñaari laa la waxoon de bàyyi faatu na wala maam faatu na wala nga wuti alkaati teg ci porte bi yow nanguwoo bàyyi ayib dugg nanguwoo bàyyi IC dugg na nga def ak coono am nga jàmm nanguwoo bàyyi avocat dugg am nga jàmm ma ni côté yooyu la de waaye ak nu mën a demee rek bàyyi Ousmane Palais ci wazairan wala wa baati man na nga def ak coono am nga jàmm mbaa kenn yebu la accord ñu def noonu waaye bàyyi baara yow it wuy ma bàyyi ci xel bu baax a baax parce que yow demoo comme buñ falul Ousmane yow la ñuy fal ñun Ousmane la ñuy fal kon yow xam nga ni kon say carax dagg na say marakis camembert non yow demoo de wuy ma bàyyi baar na nga def ak coono am nga jàmm projet dañu bëgg a rek projet te ñun dañoo sonn ci projet bu ñu waxantee dëgg gars yi ñun suñuy buni si projet jeexul nan wax la fi ne rek ñun amatuñ bal yu dem projet jàppale ñu rek sa gémmiñ nga puuj day bëgg a wax projet te mënut wax projet te projet dañoo sonn ci projet ñun sonn nañ de ñun ay projet lañ taxawal mais pas ay projet voilà